Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñu amati mbétte kontaan ma baax a baax ñu ngi amati mbétte baax ñëwaat ci làmb waxtaan ak Galaye taalibe Bamba mais di Galaye Mbaye mu alaaji Dame Mbaye ñu fas yéene waxtaan tuuti ci làmb lu am solo ci loolu ci làmb gis nañ taxawaay bi nga xamante ne tey làmb am na Albourakh ñëw def ay jéego am solo Gaston production indi kalaaf bu doy waar mais ku ci mel ne jàmbaar production di nuyuwaale passage Mansour Ba Papa Sow Iboulaye di nuyu staffu jàmbaar production bi yëpp seen liggéey ci làmb assurance di leen nuyu bu baax a baax ñoom ñu ngi ñëw le 21 novembre ci waaw gis nga ñoom Mari Diop ñu ngi ñëw le 21 diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo combat royal combat bu ànd na di xaar mais mu toj ci ay combat yi neex mais Galaye bi yaay ginnaaw bañ la nuyoo. waaw Abou dañuy wax baat bi jullit moom rek di ko wax moroomam muy asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonentam bi dañuy jaajëfal suñu ñaari waajur di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin di baalu ñëpp àq nag di baal ñëpp àq di wax ni dañoo jëm ci bis bu màgg bis bu rëy ci ñun defe naa ni bu Touba nekkee dëkk boo xamante ne 3 millions yu fa war a ñëw pour màggal si defe naa ni sax màkk boo fay dem dañuy limité kon Serigne Touba bari ndam dañuy wax ni nag niñ ko fekkee woon daaw fekkee ko ren yàlla nañ ko fekkee at yi bari ñu ko fekkee wulit yàlla na leen suñu borom dimbali waaye Abou damaa ñaanoon daaw dara fii ci Actubuzz ma koy ñaanaat pour ñëpp dégg ko safar si am na solo lool ndax première ba le 18 Serigne Touba dafa ne bisam bi bu yegg seetee nan ko santale yàlla muy le 18 safar waaye safar yii ñuy def ci mbedd yi ngir yàlla nañ ciy boole suñu mbokk alkaati yi ñuy teg ci tali bi Abou boo déparé Ndakaaru croisement Cambérène gi mbaa pompier gu yàgg ba Touba da ngay romb say moroomu waxambaane yu sol tëni taxaw ci tali bi di saytu sa dem ak ñëw bëgg sa kaaraange ngir yàlla dama koy ñaan ci mbaaxu Serigne Touba Mbacke kuy dem nang leen bàyyi xel ay bernde bool leen ci safar gi dox ba ci ay alkaati yi taxaw nga wàccee bernde yi am solo donte ñu ngi leen di jox lekk waaye dañoo bokk ci màggal gi ma koy ñaan ci mbaaxu Serigne Touba man Galaye taalibe Bamba nan leen ko defalal muy gàmmu di màggal parce que suñuy nawle lañu waaw noonu la ñuy jaajëfalee nag képp ku ma nekkaloon Ziguinchor rek Abou Baye Gilaay Mbay mooy suñu xalifa waaye Benjamin su ma yaay sa Ziguinchor Abou boo demee Jifangoor da nga naan ana Galaay Malu ci mankaa ñi nga laajte ma boo nee Malu rek dañ lay wax fi ma dëkk kon ñooñu maa ngi leen di jaajëfal Benjamin jëkkëram di Justin taawam di Sompi Anilov di rakkam Sarafine Isa Puncu Beena Miray Kati ñooñu ñëpp ñu dëkk xam nga ñoom Jean xale yooyu di samay jarbaat xam nga kon dama leen di ñaanal bu baax a baax ñu yàgg fi ak seen yaay ak seen papa waaye Donald Oscar ak waa famille maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax di wax ni nag li ñuy wax yàlla na jur njariñ ci réew mi. lamb teg na ay jéego changement yi coppite yu garaaw am ci lamb yu bees Albourakh ñëw ak dooleem jàmbaar ñëw ak dooleem Gaston production ñëw ak dooleem Ndiaye production ñëw Fallou Ndiaye diggante Diop 2 ak Mor Kankang mais les meilleurs lutteurs de l'année booy Diop 2 lañ ko nommé. meilleur lutteur de l'année Diop 2 lañ ko nommé yellal na ko mais ci ban façon parce que mooy xale bi def plus de 4 saisons xam nga 5 saisons yoo xamante ne nii musul laal suuf dem ci ay ndam yi am solo pare ci côté mobilisation côté spectacle lamb côté culture ci moom lañ ko gën a gis. borom saw mi kon war na xam nga dañ ne buñ ne fal nañu Babacar nangam dañoo war laaj ci yan raison ak yan critère lañ ko tegee xam nga tey Diop 2 dama naan def na li Modou Lo defoon ndax Modou Lo 15 combats la bëre ci Balla Gaye 2 la musa daanoo kon Diop 2 góorgóorlul waaye yow Mor Kankang que le meilleur gagne ay champion la ñu te gis nañu fi Mor jóge ak fi Mor ñëw fi Diop 2 jóge fi mu ñëw man dama naan na sant Mor Kankang donte lu coow li bari Mor Kankang mënoon na ko ni maa la raw waaye dañoo toll ci jamonoy utum xaalis Mor bul xeeb kenn Diop 2 bul xeeb kenn bëre leen mayante xaalis Abou loolu la làmb soxla waaye man dama naan dépassé wu ma kenn nag mais dama naan promoteur bu mag jamono jii day Albourakh xamul tax may day Albourakh jamono bi fi sam papa Gaston di nekk wala ku ci mel ni Lit Nicolas yi ñiy def combat yu extra ay sëñ Modou Niang di fëlal ay champion ñooñu di génne jamono da nga naan Albourakh rek a fi nekk ci promoteur bu ñuy tudd bu am doole te mu ngi boole combat yu mag damay ñaan nag mu mën ko lu ëpp 20 ans
yeneen promoteurs yi suñu borom may leen doole bañ ñëw di dongali mais boo xoolee Abu ci saison yii ñu jóge ak bii ñu jëm jàmbaar li mu dajale ci ay mbër nit mosu koo dajale wala bu ko dajale it gëj na waaw kon jàmbaar damay ñaan promoteurs yi dabu ko Mansour Ba mu ngi ci yoon bi ma koy masawu coono moom it xam na li may wax ca Ziguinchor la loolu xewee ca ku mu doon liggéeyee ndool ndok am mais noonu la ko suñu borom bëggee la fi jóge yàlla na ko yàlla yërëm waaye kañ fi téye it yàlla na ko suñu borom yokku taxaw coowal CNG Malick Ndom arbitre Malick Ngom que ñu moom tamit que ñu bari ci làmb nitu làmb ne buñ sañoon Malick jiite CNG parce que Bira mandaam jeex na mandaaw Bira jeex na mandaaw Bira jeex na ci làmb mais gis fan yëpp Malick Ndom mu ngi cooli bari na ci ko dem daal waaw xam nga dañ na ñu bokki teen ñooy laxa sooyu goj kon Malick dama ko naan mu gën a góorgóorlu lu tax ma naan kaan mu gën a góorgóorlu mook ay ñoom Sitor ñoo fi nekkoon ak ñeneen ak i ñeneen tey ñu ne Bira Sène mu ngi jeexal nañ jox Malick kon Malick daa war a gën a góorgóorlu ndax fu say morom di nekk nga nekk fa ak ñoom jóge ci arbitre ñiy xalaat ci yow jiite CNG kon da ngaa wane jom ak ngor ak fulla dëgg la kon day man góorgóorlu laa koy sant ba bu ko amul ren it xel gën a nekk ci moom déwén mun na ko sauvetage yi mu def ci làmb waaw non xam nga gis nga Abu nit ku nekk ca la nga nekk ca ngay jaamu yàlla ca ngay ut xam-xam xam nga tey boo xoolee su ma juumul bi Eumeu Sène daanoo moom moo daw téye làmmiñ ba kon arbitre la buy suivre sport bi muy def boo xamante ne sportif yi wannee làmmiñam mun naa faatu waaw non mooy li ma la wax day suivre xam nga tey su ma nee arbitre laa buy arbitrer catch te jànguma benn santé bu ci erreur amee ku ci deemaa la rey kon Malick dañ koy encouragé di ko wax ni yen bii ko Sénégalais yi bëgg a yen bis bu dogee bis bu yàlla dogalee mu yenu ko yàlla na fekk mu am téeñ bu ko attan te mu doxee ko lu raw njort yu gars yi yor waaye nag man dama naan ñu baal ma mbër yi amuñu fulla Abu xam nga amuñu fulla ménageurs yi jànguñu te mbër yi nangu uti avocat Abu fu 200 000 di dugg avocat war na faa bind teg am ay avocat waaye dafa war a fës maanaam suñu indee sama contrat bu Abu CFA signé sama avocat balaa Abu CFA di signé mu xool critères yi ñu ma ciy daggee wala yi ñu ma ciy loree pour maanaam su ma nekkee ci loo xamante ne dañ maa dagg te neex ma sama avocat mun koo topp na valable pour mbër yëpp bu ndaw beeg bu mag bi ndax ñoo bokk li ñuy dagg licence lamb sàmm fëgg jaay la ku nekk da ngay jukki la jot rek di nga sol tubéy bu ndaw ren suba nga jukki ci sàmm bi doo sol tubéy bu la jotoon daaw waaw kon na ko mbër yëpp uti te ménageurs yi aussi tamit ñu jàngi xam ne 10% du xaalis bu ndaw ci xaalis jàmbur boo xam ne chaque jour buñ ko loree doo ko yëg mosuñoo dagg mbër génne ci daggu ménageur waaw waaw kon na mbër yi malin quoi ñu baal ma ci kàddu yi buñ daan musaana wax ne saraxu dof buñ la ko digalee boo génnee yem ci mbër boo ko joxul koo ko jox da nga koo yeb bu lii kon ne kon ku génn yar saraxu dof nag lañ ko jox waaw wax du neex bu dee dëgg la am na solo lool ci làmb Balla Gaye 2 CNG convoqué ko amaana wuyu jut ba léegi coow la jeex na nag si Bira def sortie que ñoom jéggal nañ ko waaw Balla dëggu ca la mu waxoon Abu dag ba daa bari déggoo li ma la wax dama ne la Ama Baldé Ama Baldé sondel 1 million nee na ci carrière am liñ ko dagg yëpp mat na 75 millions waaw c'est trop ci mbër mu mel ni Ama Baldé carrière am ak ni mu demee ay combat am ni mu diiree 75 yi da jëndoon na ñaari kër mbaa ñett ci li ma yaakaar surtout ci fi mu dëkk waaw kon Balla Gaye 2 moo am fulla parce que sàcc dañ ne balaa nga koo jiiñ nit da ngay jàpp sa loxo ci poos Balla Gaye 2 dafa jàpp loxo CNG ci poosam moo tax mu toog devant public daan ne ay sàcc lañu te sàcc bi confirmé nañ ko parce que neen dafa juum déggoo li ma la wax xanaa Balla day juum di juumati Balla li mu fi waxtaan ak Yékini ci combat moo gën a rëy jiiñ nit sàcc te xëy na indil ko si jaada nit boo dëggoo da nga wéet ca yoon ba ngay jaar waaye gëmal yàlla xam ni bàmmee la gën a wéet te yàgg dëgg rek a fay mujj CNG man sàcc bi Balla Gaye wax li ma gën a confirmer mooy Baye Ndiaye fa mu toog dafa ne dañ ne woon buñ daggee mbër promoteur bi lañ koy delloo dégg nga ko wala déggoo ko loolu non du waxi dama ne la Baye Ndiaye dafa rectifié daat ne moom lañ dagg mbër yi gisu ko CNG nag mos nañ fay def loo xamante ne buur géwél wax fekk Bira Sène ñu fekk ko biir stade génne ko xanaa man moom mooy doot ma jaar di arène nationale te arène nationale du CNG moom di Bira Sène ba ci palais bii dañ faa génnee nit dugal fa nit ñun ñëpp ko bokk kon ku silwiise waroo génnee nit fi nga bokk ak moom est-ce que dégg nga ma Sénégal ñoo ko moom lamb bu dee dérapé ña fa nekk di ko bañ buñ ma jiiñee sàcc naa xoolaat sama bopp paa may mer est-ce que dégg nga ma naa xoolaat sama bopp balaa ma cay mer
dégg nga ma waaw lu mel noonu mës na ma dal Mali ci jamonoy Covid bi ñëw ambassade Sénégal ambassadeur bi na ma génnal Abou la ma ko wax dootu ko déggati waaw parce que biir Sénégal kenn du ma ci dàq kon Balla Gaye 2 bu jiiñee CNG wax nañ dafa juum waaye daa fekk am ay kilifa yu ko wañaar yeddu ko te du mën a bañ mais fa mu ko waxoon na mu ko waxee woon xol la te yëg na liñ ko dagg tax lu tax gars yi dañ koo baal ñun génnee preuve waaw. coowal de la presse. waaw coow li man damaa jàpp ni daal ña newoon ci kaw te màgget xale yi di fël di ñëw la ñu iñaane teraanga gi. ok waaw parce que coow li yëpp mooy aide de la presse yi doon am moo amul rek patron yi daan dund yaakaar ci oto bu rafet ak takk ci ñaareel mbaa ñetteel gisuñu seen bopp ñu ne nañ taxaw xeex état bi mais Abou dama bëgg ñu bàyyi xel PS ñaata la def Sénégal 40 ans la ñu wax Ablaye Wade ñaari 7 ans la fi def ah 7 plus 7 mu jox la ñaataat mu jox la ñaataat voilà nga ñëw Macky Sall def fi ñaari mandat ah Bassirou Diomaye Faye bi mu Bassirou Diomaye Faye bi mu jotee réew mi léegi avril la ñoo ngi ci août 6 mois la yàqub 40 ans 6 mois buñ la nee dinañ ko defar ku la ko wax nee ko fenkat nga xam Abou lu may ñaan jeunesse su Sénégal ak sénégalais yi ngir yàlla war a suuli suñu borom dimbali ñu may ñu conscient wu nangoo liggéey xam ne ñooy defar suñu réew Abou film Terra Nostra daan nga ko seetaan brésiliens yi ñoo jóge woon Brésil dem immigré ji astafurlah italiens yi ñoo jóge woon Italie dem Brésil immigré ji di bay café xaw ma cacao defar Italie ba tey sénégalais yi di jóge Sénégal di dem Italie di immigré ji Abou ku tukki yàlla na la yàlla defal jàmm mais ñun ñi fi des tër suñu suufu réew mi nañ fexee rayante jëmbat ko xas-xas doo bi am ci làmb wax ji ñaaw ji gis nañ fan yi passé ku ci mel ne suñu papa Père Diaw ak ku ci mel ne Fadam xam naa ne foofu la ñuy tàggatoo foofu na am na solo bu nga wax ci lu am solo nag waaw xam nga Abou Père Diaw ak Fadam wax ci dafay xaw a metti ci man xam nga tax may day metti ci man mooy dëgg yi nga ciy wax kenn ku nekk mën naa bañ a gis boppam Fadam takk na ngeem xam na li ci làmb te dañ ne bu ñuy gubali mbaam bu tan gore woon kenn du ko ci ëpp say Père Diaw xamee ma ko takk ngemb gunge mbër laa ko xamee woon ànd ak Malick Gakou wala déet non dama ne Père Diaw Malick Gakou laa ko xamee woon ak gunge mbër mu jaaree ci Balla Gaye 2 turu Père Diaw jóg mais Père Diaw ci rapide ak tata lañ ko gënoon a xamee waalo la ay rakkam a ngi fii Cambérène magu góoralaay ak Abdou Diaw ñoom góoralaay xam naa leen xam nañ ma samay xarit lañu seen papa nekkoon pa bu baax njool ca kaw macha allah pa Diaw xamoon suñuy waajur daañu tàggat ci gëm sa bopp doonoon nit ku liggéey ci àddunaam ba génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm xaare ba àjjana kon tey jàpp naa ni Diaw ak Fadam buñ dee wax ci lu jëm ci wàllu làmb man jàpp naa ni Fadam war na cee mën a ëpp maîtrise ka Diaw lu tax moo ko mooy dafa takk ngemb wàcc sur le terrain. mais Diaw ngemb na mbër mu ne. waaw déggoo li ma la wax. maa ànd ak Balla Gaye ba mu dégg daal. waaye doo ma déglu. maa ànd ak Balla Gaye ba mu dégg daal. dañoo mos a dóor Balla Gaye ku mu mooy mu dal ci kaw Diaw. ah waaw gungey làmb mooy pingub teen ku ñëw ca ping ba ngay yem. est-ce que duñ joxante cër. ma ne xam nga luy ping. mooy loolu ñuy wërale ci teen bi. mooy pindum teen ba. dama ne la Fadam takk na ngemb dugg biir estaat nit xàcc mu xàcc. mais takk ngemb tax na xam làmb. waaw non dégg ma déedéet waxee ma ci côté xam làmb bi dama ne maanaam tey bu ñu wax ci côté xam làmb Fadama war a gën a xam ndax moo mus a pratiquer tey Diaw boo ko joxoon ay car rapide yu yàgg ya mu defal la ci lu la jaaxal tata yi boo ko joxee mun naa defal lu ko jaaxal mun na ci def lu jaaxal Fadam. xam Diaw ci làmb ko xamee. waaw déggoo li ma la wax mais métier mi Diaw nekkoon laa lay wax. waaw dëgg la. Fadam mbër la woon. waaw Abou mu ngi mel ni tey Babacar mii taxaw ak man ak yow mii ñu bëgg a def yëfi saay-saay ci caméra yi ak micro yi. dëgg la kenn duñu ko jàngal. yaa ngi may saay-saay fi mu ne nii sax. non dañ lay dañuy waxtaan quoi honnêtement Babacar tey man nee naa comme par exemple tey xëy na nekkuñu ay journaliste kale mais nekk nañu man reporter kale la xam nga tax Abou dama ni ñu koy waxee dama xonk waaye du ma gone Abou sama baay barke Seydina Mouhamed 1933 la ñëw Dakar. waaw bàyyi ñu bari judduwuñu laa la wax Pape Birahim Ndiaye mu ngi may dégg suñu papa Ali Sow di bàyyi ñoom papa Sow ñu koy wax Boy Sow mu ngi may dégg Moustapha Gueye 1 mu ngi may dégg 1933 la sama baay ñëw Ndakaaru yaaya ma fi njëkk ibi robinet mbedd Fass bâtiment numéro 7B ñu koy wax robinet Penda Law be kon Abou waxuñu la luñ déggul dama la indil benn lu ndaw rek fondement jumaay Touba attan na 100 étages
sama baay bi fa dem man sama papa ak sama turandoo bi ma tuddee ñoo fa dem di déparé Touba di dem got di tubbi ci carrière bi di ñëw di sotti sama turandoo ci maam Seera Fall la jokk sama baay mooy taawam ñu daan ànd di jóge got di ñëw Touba fondement bi largeur bi 1 mètre la attan na 200 étages sama baay fa dem bokk ca ña fa doon jëf wax ma ko man mat na ma maam kon dama lay wax doomi mag nga waaw kon dama lay wax ni la ni nit mën na maa mag ci ay at moo wax la loo xamante ne sa juddug baay fekk ko fi dëgg la de déggoo li ma la wax de maa fekkee bakkan la laaj ak dégg naa ka ma ko wax da koo fekkee bokkul Pa Wura Ndiaye mu ngi fii di sama baay su ma dérapé ci yi daf may woo téléphone ñoo di sama nopp te Pape Biraye Ndiaye sañ na loolu te abu lamb dafa bari woon coow waaye ci jàmm la daan dëkk xam nga Birane Kumba non xaw ma Birane Kumba écrit waalo la ne woon Birane Kumba daanaa ko dégg na déggoo li ma la wax bàkku bii Gris Bordeaux di bàkku moo ko daan bàkku père Birane Kumba xam nga lu ko indi woon écrit Fass sam papa da ko luwee woon suñu biir kër Fass nawet jot comme nii waa waalo di ko xaar ci jiw ñu di ko jox combat écrit waalo ne du ko jël sam papa jël avance bi ndeysaan père Aline Seye yàlla na ko yàlla yërëm nag grand dame yaa ngi jël loo xamante ne ni musoo delloo avance waaye bii di nga ko delloo sam papa na ko du ma delloo avance mukk Birane Kumba jóge salle de vente ñëw sam papa na ko am na la fi wuutu mu ne ko lu mel noonu grand mu ne ko dañ fay indi sa avance écrit waalo ne doo ko jël man jël naa ko te di nga ko bëre mu ne ko tey laay bàyyi écrit waalo bañ bàyyi àdduna looloo ko indi Fass mu bëre combat ba daan na ko kañ dem salle de vente nga jëlal ma lali 4 bopp yii ak jiw bu ma yónnee waalo ndax loolu ma taxoon a xëy tay te yoraguma ko grand dame maay bëre ba làmb ji bàyyi kon lamb yàgg naa rafet ci ay yeneen i façon tey Papa Kan Caaroy Fass la nekkoon sama yaay bi ma jur togg na jox ko mu lekk Mbiita Njaay sama yaay bi ma jur yàlla na ko yàlla yërëm Mbiita Njaay togg na jox ko mu lekk Mbay Guèye Moustapha Guèye Pape Birahim Njaay maam góor gi Pape Boy Saw Ousa Saw sama papa da ko daan suul suñu kër ba rinke mi deñ Ousa Saw daa rinki woon ba arke sama papa ko doon suul suñu kër 8h ba midi mu ngi may seetaan France la nekk dina dégg li may wax Njuga Ja mu ngi may dégg magi alaaj ja mais dama ne la lamb Père Fallaye amoon na la mu doon jëfandikoo loo xam Mbay Géey rek la ko daan abal barke Seexul Xadim loolu maa ko sànni barke Seydina Muhammad kon lamb yàgg naa rafet waaye dama bëgg ñooñuy lamb di waxtaanee lamb ci ni mu rafetee ñi accompagner ñooñuy lamb it di ci waxtaanee nu rafetee Père Diaw suñu kilifa la du deñ Fadam suñu frère la géej waaye leen tax a jóg waaw ñëpp bokk fi dëkk de na Diaw woo Fadam ñu toog ci biir néeg waxtaan dóorante xastante defarante jërëjëf Galaye kon nay rafet waaye abu damay liggéey ci ndaamaraas yi ndaamaraas waaw na ci gars yi commandé ndaamaraas nag boo ko waxee mooy darkase moom laay liggéey ca Casamance Baye Gilaay Mbay yàlla na fi yàgg te wér mbuus la boo xamante ne ni 2000 lay jar am na bu 1000 francs dañ ciy defar bu xorom ak bu suukar ak bu naturel bu weex bi bu xonk bi indi naa ci nag pour woon gars yi Actubuzz nag sama yëfa waaw kon nag fii la ñuy wonee rek ak feneen ku ci bëgg it boo contacté ci numéro waa Actubuzz dana la jox numéro Galaye Talibé Bamba personnel ñu waxtaan ci waaye abu ma di ko ñaanaata suñu mbokk alkaati yi nan leen di bàyyi xel ci safar gi abu bu weex bi mooy bi am suukar bi mbuus bi mooy bu 1000 francs waaw am na yeneen façon dafa jeexoon tuuti waaye suñu mbokk alkaati yi taxaw ci yoon bi nan leen bàyyi xel di safaraale jëm ci ñoom di wax ni yàlla nañu yàlla def ay jàmbaar doroti jàmbaar nekk ci suñu biir nekk ci suñu xol nekk ci suñu jom Sénégal ñoo ko moom abu suñu mbokk chrétiens yi nañ ma jégal nag ci wax bi mosoo dégg Alain Martin Odile Sanel Denis Miray toog ci internet bi di xastante Ahmed Abdallah Khadim Fallou Limamou Maodo Ibrahima Niass Abou Sefa Galaye Mbay rek ngay dégg ñuy xasante te ay julit lañu te dañ na julit ay mbokkam nan rafetal penc mi ndax néegi mën a yaatu yoon bi mën a rafet jërëjëfe Serigne Touba yàlla nañ fi yàgg lool te ànd ak wér ci yeneen i jamono ba beneen